mooy Darou Khoudoss 2 bureau 36 mooy bureau bi ma voté man nii nga ko gisee nii rang bi dafa gudd trop gis nga nii ci ginnaaw base bi lu mat 15 mètres wala 20 mètres nit ñaa ngi rang foofu parce que ñi nga xam ne dañoo amoon carte d'identité yi nga xam ne mënul voté ñu dem bindu ci liste électorale yi ñëpp daanaka fii lañ leen andi moo tax mooy bureau bi gën a xat. waaw ñoo ngi nii de voté ji nañ ba ñëw ñun kon waa Mbacke lañ ñun moom jox nañ ko wàllu mu yóbbaale bu Sonko bi moom moo yóbbaale Yewwi Askan Wi ñun waa Mbacke lañ wàllu lañ war a voté waaleel bii def nañ ko bopp fas wi nag andi nañ ko moo nekk nii luñ ci bind sax coalition Benno Bokk Yaakaar wala Bokk Bàkkaar la kii nag mooy lan ab Jibril Fall les serviteurs la impair toogal ni yow ku si yàlla ku baax nga waaye mën ngaa toog nii coalition bunt bi yow tamit mën ngaa toog nii aar Sénégal yéen aaru leen Sénégal seen bopp ngeen bëgg a aar ah kan la coalition kan naataange askan wi mooy seen bopp ngeen bëgg a naatal da nekkaat nii de ñii ñooy ñan bokk gis-gis liggéey lu ne askan wi da moom seen bopp ngeen bëgg a liggéeyal waaw nii daal lañ ko defee waaw ñun daal jox nañ ko wàllu ñi nekk fi nga xam ne Yewwi Askan Wi lañ ko war a jox lañ ko jox Yewwi Askan Wi ñu changé réew mi changé dëkk bi gis nga ma nii vraiment Sonko ko bay bañ nii jël ma sax yow téyel kii gis nga ma nii damaa Sonko bay bañ nii bii moom ca mbalit ma lañ ko waroon sànni waruñu ko war a bàyyi sax muy ànd ak yi ci des yow Assane Fall moom ku la xam ne gis moom xam ne Sonko sax na la moom yow moom ku la gis ku ne de moo la fekk si ci Sonko yow yàgg nga ci Sonko loolu de xam nañ ko yow Assane Fall 10 heures nga daan yeewu tey nag ban heure nga yeewu tey moom 5 heures nga yeewu moom ndax wate ji ma de ba ma laajte ñu ne Assane Fall xëy na ba de moom damaa dem waaw moom kay moom jaral na la ko wallaay Sonko ko nañ ko jox dëkk bi mu changé bu bëggee changement waaw maire ak paa yëpp nañ dem vote ji kon boog Sonko la ñu wax Sonko moom la ñu wax